bi ma doon wax fi mu ne moom la commencé di ko def. waaw bëgg maa waaxu. commencé waat ñuul bëri dugg la. kon bu ma ñuulee bëti dugg rek mooy. nga ñëw andi kii profilu commando. waaw loolu xam nga nag maa ngi nuyu comme la waaw daa am fu ma jëm loolu dëgg la Lamine nag dafa doy waar di nga Lamine non Lamine ay question dafa yéeme. waaw tey nag boo gisee tenue bi mooy que rek xam nga fii ma ñëw nii tey hôpital militaire yi la fii laa yàgg fajoo waaw samay doom ak lépp su ma yàgg maa ngi leen di gërëm nag waa yaasoo gërëm boo xam ne am na commencement am fu mu jeexee waaw hôpital bi nekk na hôpital boo xam ne ku fi ñëw rek di nga kontaan di nga bëgg soxla dina sedd te ay jàmbaar lañ kon maa ngi nuyu képp kuy sol tenue maa ngi nuyu xam nga ñëpp commencé ko nag ci kodo yi xam nga ñoom Salmon maa ngi leen di nuyu. ñoo xam nga maa ngi nuyu tamit aussi ñoom Sumo ñoom Kodo maa ngi nuyu tamit ñoom Ram Thies di nuyu tamit sergent Bachir chef Bachir maa ngi nuyu di nuyu xam nga armée bi yëpp. di nuyu tamit gendarme yi di nuyu takk der yëpp. waaw di nuyu ñëpp quoi loolu moo war a tey. dégg naa sa combat ak Sa Thiès bu nekkoon dimanche pare nga dégg naa waaw non pare yàlla suñu bër rek moo ko def mais ñi ci waaw loolu jaaru la parce que combat la bu neex xam nga maa ci dégg nag lu nekk nit ñi di wax mais man ku ma xam-xam ne noonu lay signature waaw man dama lay jox cër bi nga moom bañ tëj barrière yi buñ tëjee barrière nag affaire góor yàlla la ñuy jëflante rek que le meilleur gagne xam ne maa ngi ñaan yàlla suñu borom may ma ndam non cër moo ci am rek cër moo ci am parce que depuis ñu xamante ba léegi cër moo dox suñu diggante ñu ñaar waaw loolu moo tax ma jox ko sens pour ñu bëree parce que am na ñu ne d'accord Sa Thiès daf lay xaw a rusa sax xool te làmb ji nag laajul loolu noonu d'accord bu ngeen bëree dina neex parce que ay techniciens ngeen absolument mën nga am loo wane ci bëreem comme moom aussi mën na am lu wanewaat ci sa bëre mais rusante bi tamit non du question de rusante cër la rek jàmbaar xam nga li may wax rek lépp cër la rek mais ba ab bi sifflé rek dañuy jëflante li ci war yëpp dina am mais bu gars yi jàpp ni combat bu sedd la mënut a sedd waaw parce que ça c'est champion la xam nga cër boobu loolu mu joxe noonu moo tax tey jox chance ñu bëre ak moom mais ku xam làmb dëgg-dëgg dina xam ni combat boobu sawaay non dafay neex trop sax non du ñu négocier combat bi mënut a non combat la boo xam ni mooy nekk meilleur combat de l'année incha allah non bàyyil foofu ñu continuer rek gis nañ mbëri tamit ñëpp ñu ngi am combat macha allah instant VIP ñi am nañ ba 2 avance démb beneen combat taxaw muy Siteu ak Modou Lo am na nag ñu def critique ni combat boobu waroon a taxaw yow en tant que champion lan mooy sa gis-gis ci combat boobu. non Siteu champion la parce que tey làmb da ngay bëreeg say morom bëreeg say mag après say rak ngay bëreel waaw Modou foofu la toll. waa tamit Siteu champion la wane ay preuve bëri nag la dëgër combat mujj wane preuve bu war a tax moo dajeeg moom. làmb moo leen boole laalu sport noonu la da ngay bëreeg say morom bëreeg say mag. tourné wëlbatiku bëreeg say rak ñi fekk ñoom ñuy yéeg. parce que bu ngeen moment bi ngay bëree fekk ñoom déclenché guñu. comme moment bi ngay bëreeg say morom barañe si. bëree say mag barañe si day fekk ñoom ñu màgg di ñëw. nga war a dajeeg ñoom kon noonu la aussi waaw loolu la làmb bi neex la Siteu tamit jaadu na champion la waaw def na lu war tax ñun ñu bëri làmb la sport la gars yi jàpp ne sport la quoi voilà parce que bu doon loolu la rek man du ma bëreeg Sa Thiès Modou Lo du bëreeg Ama Boy Niang du bëreeg kii Gris Bordeaux du bëreeg Kële kon noonu la te Yékini tamit aussi du bëreeg Balla Gaye ba mu tool fii man tamit aussi Bombardier du ma bëreeg moom noonu la kon il faut que ñu mayante sens ci kaw rek waaw noonu la rek ok macha allah waaw yëpp ok jàmbaar ci oto bi nee na ma nag tey commando la mais solil mi daal macha allah mi ngi noonu mbërsa mais ñu ngi lay siyaar ndeysaan mi ngi noonu moom wàcc na ma seen fi nga xamante ne bii mooy ci biir EASO ñëw na fi gis nga mi ngi doon dem nag muy bis bu nga xamante ne bii da koo fonk ndeysaan mi ngi noonu ñëw na maa ngi noonu di ñëw ndeysaan fa seen fekk mbooloo fi nga xamante ni fa lañ nekk mu am lu mu dund ak ñoom am lu mu def ak ñoom dañ ko bàyyi nag mu saafoonte gaa yi benn par benn gis nga mi ngi noonu ndeysaan gis nga ko xale nit ñaa ngi saafoonte ak moom ndeysaan mi ngi noonu mi ngi nuyoo gaa yi mi ngi nuyoo gaa yi benn par benn ndeysaan ma seen a ngi noonu moo yor fii nii moom mooy docteur bi fi nekk donc dañoo ñëw ci journée bi pour sagal malade yi sagal leen yéen tamit journée de la femme gis nga mi ngi noonu
mbër wuyul tournel. non du ma woon ginnaaw jamais non maa ngi yéen a far non yéen boobu ñoo far ayja waaye ndeysaan mi ngi noonu. président. waaw frère. Mbengue. dëggal Ama frère la Tikinité. ancienne présidente. exactement. bon Khady Traza moo nekk na la Mbengue. Magu Omar Ndiaye. ak Coupé Dieye. Coupé Dieye. c'est-à-dire déggante nañu. kii mooy suñu présidente bu daaw bi. mais vraiment kontaan nañ trop ci seen teewaay. seen teewaay fii da ngeen ñëw honoré. parce que nit ñi dégg nañ leen ci ñun. dëgg la. kon yàlla na leen yàlla defal jàmm. amiin amiin. merci beaucoup Eumeu kontaan nañu. merci. doomu père. waaw. ndeysaan mi ngi noonu. gis nga saafonte na ak ñi nga xam te ne bi mooy médecin yi nga xam ne wala médecin yi fi nekk yor li nga xamante ne bi mooy kaaraange wala boog santé doomu aadama yi gis nga ko mi ngi la mu Eumeu Sène mi ngi photo ak ñoom waaye mi ngi saafonte ak ñoom ànd ak ki nga xamante ne mooy Khady Traza ndeysaan mi ngi noonu ndeysaan tay singa mi ngi ndeysaan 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 mi ngi noonu bi yaa ko gisee tey moom Eumeu Sène dafa seet si li nga xamante ne bi mooy malade yi nekk fii ci IASO mi ngi saafoonteeg médecin yi nga xamante ne bi ñoo fi nekk yor kaaraange wala bokk yor santé ñi nga xamante ne mooy ñu fi nekk mi ngi saafoonteeg ñoom mi ngi photo ak ñoom tey ñëpp bàyyi nañ lépp ñëw tey ànd ak moom ndeysaan ndeysaan mi ngi doon waaye nag ci contrat la nekk ci combat waaye gis nga bàyyi na lépp ñëw dooleel yi nga xamante ne bii ñoo fiy liggéeyee di seetu li nga xamante ne bii mooy tawat yi fi nekk waaye tawat yi en tout cas dafa si ne beneen affaire mu seen waaye nag tey Habib jëmb bi mu sol tey li mu sol tey kaw ba suuf ñaa la kenn moom ndaanaan la ndeysaan acca association bi vraiment Eumeu ñoo ngi koy gërëm moo Khady Traza ndax defal nañu lu ne dimbali nañu si ay garab yu cher ku xam ne feebaru roñoo feebar bu cher la ñoom ñoo ñu jàppale di ñu may xaalis di ñu defal lépp kon nag Eumeu amuñu fay moo Khady Traza vraiment kontaan. ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain bi andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko occupé lu ko ba mu baax établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259 wala ngeen wooñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43 am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar
ETS Touba Darou Rahman @gmail.com. mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la. établissement Touba Darou Rahman yéen doomi réew yéen la fi.